bismillahi rahmani rahim hamdan liman fi samai ila wa fil ardi ila wa salatu wa salam ala man ursila bihi layla sayyidina wa nabiyuna man nala ma nala bihi layla wa ala alihi wa sahbihi muhajjilina sayyidil mubajjilina wa radiyallahu an seykhil suyuhi tajul arifina bahrul buhuri abul abasi abul faydi mu'midi kulli awliyai rahman fa ahni bihi ahmad abna muhammad bun salimi bun tijani sirin fil fatimi wa ala alihi wa muhaddamihi wa talamisihi wa man tabi'ahu wa man wa ala mbokki ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla muhammad ñoo ngi ñëw ak yéen fii ci Étoile TV bu ngeen déggee Étoile TV nag seen xel dina dem ci yonent yàlla muhammad ak saxaabaam ndax ma waxoon ne asxaabi ka nujoomi bi ay ixtadaytum muxtadaytum ma waxoon ne sama yonenti dafa mel ni ay bidiw kenn ku ngeen ci roy rek mu andi leen ba ci man bu ngeen royee Seydina Abu Bakrin dina leen andi ba ci man waaye tamit bu ngeen royee Seydina Ousmane dina leen andi ba ci man waaye bu ngeen royee Seydina Aline dina leen andi ba ci man waaye tamit bu ngeen toppee Étoile TV ak Oustaz Aline dina leen andi ba ci yonenti yàlla Muhammad kon mbokk yi dañuy dugg ak yéen ci programme bi muy koor gi ndax kat bu leen fàtte ne yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun yàlla ne yéen gaa ñi nga xamante ne gëm ngeen faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko faratale woon ci gaa ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu comme nitu yonent yàlla aadama dañoo ne aadama bi ko yàlla bindee da koy bind bi mu wàccee dafa nekk nit ku ñuul mu woor 3 jours yàlla def benn côté gi nekk lu weex mu wooraat yeneen 3 jours beneen côté bi nekkaat lu weex mu daal di wooraat yeneen 3 jours daal di lépp nekkaat lu ñuul loolu la ñuy wax aayamul biit waaye boo déggee ko am na ay sabab daa am sababu xikma ak sababu furida sababu xikma mooy keroog bi nga xamante ne yàlla wax na aadama ne ko uskun ya adama anta wa zawjakal jannatu wa kulla minha raqadan xaysu sittuma wala taqraba hazihi sajara fa takuna min as-salimin keroog bi nga xamante ne yàlla bind na aadama daal dina ko dëkkal yow yaag sa jabar biir àjjana waaye nag lekk leen lépp lu leen neex waaye nag bu leen laal bile garab bu ngeen laalee garab gi di ngeen bokk ci woyi tooñi aadama keroog bi mu lekkee garab gi nee nañ garab gi sax na ci biiram fanweeri jour moo tax fanweeri jour yooyu nag la ñuy woor ñu ne am na sababu nag furida li tax gaay ñu farataal ko keroog bi nga xamante ni yàlla bind na nekkuteef yëpp bi mu bindee nekkuteef yëpp dafa woo xel bam ñëw mu ne ko man ana wa man anta yow xel man maay kan ak yow yaay kan xel ne ko ana abduka daif wa anta rabbi man de man maay sa jaam bi nga xamante ne dama doyadi waaye tamit yow yaay sama borom bi nga xamante ne yow yaay borom bu màgg bi mu daal di woo bakkan mu ne ko man ana wa man anta mu ne ko bakkan yow yaay kan ak man maay kan bakkan ne ko anta wa ana yow yaay yow waaye man tamit man maay man yàlla jël bakkan dugal ko ci safara téeméeri at génnewaat ko ne ko man anta wa man ana mu bakkan newaat ko yow yaay yow man maay man mu daal jël bakkan nag dugal ko ci safaray xiif bi mu ko dugalee ci safaray xiif daal di génnewaat ko ne ko man anta wa man ana mu ne ko anta rabbi waaye ana abduka daif man yow yaay sama borom waaye man nag man maay jaam bi nga xamante ne dama doyadi ci bépp côté waaye nag dañoo ne wali sawmi salaasatu arkaan nee nañ koor dafa am 3 ponk bu ci njëkk mooy al imsaaku anil muftiraati mooy nga jàpp pour bañ a lekk ak naan waaye ak tamit ñaareel bi mooy yéene ñetteel bi tamit mooy tamit nga li ko commencé buñ noddee fajar ba keroog bi nga xamante ne jant bi sona loolu mooy ponk yi waaye nag dañoo ne sa koor day séddale ko ci
ñett ponk ba tey ñu ne bu ci njëkk mooy sawmul am sawmul xawaasul xawaas ak sawmul xawaasul xawaas sawmul am nag bu ngeen ko déggee mooy al imsaaku anil akli mooy nga terewoo ci lekk ak naan loolu foog naa ne koor googu ñëpp mën nañ ko xëy lekk bañ a lekk bañ a naan waaye nag tamit sawmul xawaas daa am sawmul xawaas boo ko déggee mooy sawmul saalixiina mooy koori gaa ñi nga xamante ne dañoo yiw waaye nag dañoo ne du mat mukk lu dul dafa nekk juróomi juróomi sart la am bi ci njëkk mooy xattul basar mooy wutu sa gis-gis anil xaraam yi ci lu bon ndax nit ku nekk boo wooree war nga xool ba yow bul gis lu bon bul xool lu bon kon mbokk yi tamit ñu ne ñaareel bi mooy lan comme ni ko Laxdari waxe rek mu ne ko wala yaxibu alayhi xifsul basarihi min nasari ilal xaraami wala yaxiru lahu an yansura ilal muslimin bi nasratin tuusihi nee na du war ci jullit bi mu jël moromu jullitam di ko xool yi nga xamante ne da koy lor loolu tamit day xaraam mu ne tamit ñaareelu sart bi mooy tey xifsul lisaanihi wëttu sa làmmeñ anil xiibati wal namibati wal kasbu nee na tamit boo wooree war ngaa téye sa gémmiñ ba doo ci jëw waaye tamit doo ci rambaaj waaye tamit doo ci fen moo tax woykat bi ne atusbihu kulli yawmin xayraka maani an xuyóoraka xël yarda bisaaka aribu mu ne ndax da ngay xëy bépp jour di jël sa yiw di ko may keneen ku dut yow ndax jëw moom noonu rek lay demee booy jëw nit ki li nga koy jëwe yëpp moo ngi dem ci kawee jëw waaye tamit mu ne fent tamit mu ne wan namimatu ak rambaaj bi tamit yonent yàlla Muhammad nee na laa yadxulul jannata annamamatu nee na ki nga xamante ne rambaaj la dëkke kooku du dugg àjjana rambaaj nag buñ ko waxee mooy ki nga xamante ne dañoo toog moo wax ko ci diw mu daal di jóge ci man dem ca diw ne ko diw ak diw wax na la te bu demuloon ci kooku nag kooku mun na koo bañ a dégg moom rambaaj la foog donte man sax dama jëw kooku tamit rambaaj la ñetteel bi mooy xifsul usnaahu anil muxaarami nee na tamit war ngaa mun a wëttu sa nopp ba doo ci dégg lu bon war ngaa mun a wëttu sa nopp ba doo dem di déglu lu bon ci biir weeri koor ñeenteel bi mooy xifsul jamiu jawaari mooy wëttu sa mboolem cër ci biir weeri koor ndax kat nit boo wooree sa cër yëpp dafa war a woor moo tax woykat bi ne bi azimil zamani wal makaani taxsimul taatu ma al isyaani nee na palaas yi ni ñuy màgge ak jamono yi ni ñuy màgge noonu lay jaamu yàlla gi di màgge waaye tamit noonu lay mooy yàlla gi di màgge nee na ki nga xamante ne dafa dem ba màkkatal mu karam sàcc fa bokkul ak ki nga xamante ne moo ngi toog fii nii Sénégal sàcc fa ndax màkk nag moo gën a màgg fii nii ci Sénégal waaye ki nga xamante ne dafa mooy yàlla ci beneen weer bu bokkul ak weeri koor bu bàyyee bu bii weeri koor mu mooy yàlla kon tamit mooy googu mooy gën a màgg ki nga xamante ne mooy ci biir weeri koor nee na bisi mooy cinquième bi nag nee na xifsul batnihi mooy mu wëttu biiram anil xaraami ci lu bon nag kañ keroog bi nga xamante ne dog jot na nee na boo dogee nag comme que yàlla may na la ba nga woor bi ngay woor nag yaa ngi woore ci lu dagan boo demee bay dog tamit na nga dog ci lu nga xamante ne tamit dagan na waaye boo dogee tamit ci lu daganul day mel ni neen la ndax kat woor ba ngoon dogee lu xaram tamit yan nañu ci yàlla musal ci barki yonent yàlla Muhammad waaye tamit na nga moytu tamit boo wooree ba ngoon tamit nga boo dogee lu baax ba pare na nga ci moytoo def lu ëpp ba nga xamante ne ni tey dalay lor ndax yàlla kat nee na amul biir bu mu gën a bañ lu dul biir bu nga xamante ne dafa fees del ak lu nga xamante ne ak lu baax la nee na li ci gën daal booy lekk na nga lekk lu yem kon waaw mbokk yi kon yéen fii la ñu yem ak yéen ci seen télévision jotaay xam-xam télévision bi nag Étoile TV di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah